Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والغالب لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الحنان المنان ساتر الغيوب وغافر الذنب لمن إليه يتوب من الذنوب والعصيان عارف القلبانين للمشير والأهوال أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة وقلب الإحسان ووجد الكل بعلمه وسير تحت قهره وحكمه فإن من شيء إلا يسبح بحمده وهو سبوه المسبح بكل لسان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أحمده وله الحمد في السر والإعلان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحيم الرحمن وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد سيد ولد آدم من يكون من كان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين في كل أمان وسلم تسليما كثيرا. عباد الله أين الآباء والأبناء أين الأمهات والإخوان أين نعوذ من صدى الدعاء أين فرعون وأين هامان أين الذين ملكوا الدنيا من قبلكم أين ملك سليمان قدموا على ما قدموا وابنهم ملك الديان. أنت غني عن هذا الخبر لو كنت نائما أو غضان لولا الخبرة والنسيان لرأيت الأمر عيان تصرفهم في تحصيل السيئات وما حصل شيء من الإحسان ووصل أمر العقول إلى نيل المعاني وقعت بالحرمان ربح النجاة والعزة والبقاء وربحت عبد الهلاك والخذلان. هلا نبهك من نومك التوالي والزمان هلا أصحابك موت الأخر والأهل والجيران كانوا أسد منك حرصا وما ناموا من أسفل الخبز والأكفان فاز المخفون وسبق الزاهدون والعابدون إلى أعلى منزل المكان أحسنوا فلهم الحسنى وزيادة وهندس الإحسان إلى الإحسان. فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله فبتقوى تدخلون الجنان وأنهاكم عن المعاصي وبمعاصي تعذبون في نيران. ويا أيها الإنسان سهل العاملون وأنت في أودية الخطيئة حيران فلم يبق إلا قلوبك على الله وأنت في العريان في يوم تجري فيه الرؤوس والولدان. الحديث قال عليه الصلاة والسلام أدخل الصلاة على المنافقين الصبح والإنساء ولو يعلمون ما فيها من الخير لأتوهم ولو حبوا وعنوا أنه قال الناس نيابهم إذا ما انتبهوا يغفر الله لنا ولكم لسائر المسلمين ومن سعى فلينسى فليكفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ku feebar nag wala nga tukki mooy la waxoon rek nga yeddaw ba
loolu nag bu ko yàlla defee lu yomb la bëgg waaye bëgg ci ak jafe-jafe Umar ibnul Xattaab wax ci moom itam ni nag bu niyal islaamu ala xamsin ci xadis la nag moom mooy Umar ibnul Xattaab moo ñu ko nettali jële ko ci yonent bi shahadatu an laa ilaaha illallah bu niyal islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadu rasulullah wa iqaamu salaati wa itaa'u zakaat wa sawmu ramadaan hajjul bayt mu ne juróomi kenn yi daal la ñu taxawale lislaam seede ne ginnaaw ba nga nangoo seede ne yàlla kenn la yonent bi yàlla ko yónni nga nangoo taxawal julli boo amee alal ju asaka war a génn nga génne ko jëm boo amee ak wér ak man nga dem Màkka ak woor weeru koor kooku mu taxawoon alayhi ñëpp ci dëppoo kon koor googu nag kañ lañ koy def mu ne koor gi nag dana war boo xamee ni rek weer wi dugg na dugg weer wi itam lu koy saxal ñaari mbir yi benn la ci doon gis weer wi wala weeru Saabaan yu mat fanweer boo bi ñu gisee weer wi feeñ na ñu woor bu subaa bu ñu seetoo seenuñu suba si ñu xam ne nag moom Saabaan mat na fanweeri fan boobu itam nga xam ne weer wi dugg na dañuy woor bu ñu gisul weer wa nag ñu sukkandiku ci xadis bi Abi Hurayra nettali jële ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni suumu li ru'yatihi aftaru li ru'yatihi fa in xumma aleykum fakmilu iddata salaasiina nee na bu ngeen ko gisee na ngeen woor bu dee weeru koor bu ngeen gisee na ngeen wori waaye bu fekkee asamaan dafa lëndëm nag takk lool nañ fexe ba bu dee Saabaan na mat fanweeri fan bu dee Ramadaan na mat fanweer muttafaqun alayhi képp koo xam ne nag dugg weer wi nag yëg nga ni weer wi dugg na koo xam ne weer wi feeñ na xam nga ni weer wi dugg na woor daal day war nag te nga xam ne te ñooñu koor nga xam ne dañuy woor ñu nekkul ci tukki nekkul ci mag nekkul ci feebar mooy ñi nga xam ne daal war nañoo woor yàlla waral nag woor weeru koor def ko muy lenn ci ponki lislaam def waxtu wi ñu koy def ak bis yi ñu koy def mu gën ci waxtu yi gën ci bis yi weeru koor weer wi gën weer yi bis yi gën bis yi waxtu yi gën waxtu yi mu bokk ci heure yi nga xam ni weer yi wala bis yi nga xam ni ci la nit ki gën a gaaw a jege borom subhanahu wa taala ci ay jàmm mu ne weer wallakul mawsim hada shahri weer wi ñëw na weeru màgg wi mu dikkal leen doon gan doon seen gan di gan bu tedd nag di yërmande di tukki ci suñu borom subhanahu wa taala di loo xam ne dafa dikk ngir jigéen jàmm bi borom subhanahu wa taala ci ay topp yàlla kon bépp martaba bu kawee boo yaakaar rek te di ko yóotu la gën ci nga di ko yóotu ko ci weeru koor yàlla mën na ko jot ci sa diggante ak yàlla boo jaaree ci yoon soxla mu dox bu gaaw wala bu yéex da nga egg rek ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ni bala noonu def dara dañ koy sant moom mi nga xam ne moo ñu indil jii xéewal mënoon nañu bind rek muy gën di dem rek ba def waaye mu indil ñu ci ay bis ay waxtu yoo xam ni mën nañ ci profité ba lu nu rëccu ñu jébbalu ko ci kooku dañ koy sant xam ne nag yàlla jagleel nañu weer wi fekke ñu fekke ko waaye am na ñu bari ñoo xam ne des nañ ci yoon bi buñ jógee ci weeru koor daaw dox wut si ren ñu bari jiig nañ ci yoon bi egg si wuñ si dogalu yàlla du seenu yaabus du seenu ëppal yàlla leen fi jëlee kon yow mi nga xam ni yàlla dimbali na la ba nga fekke ko kon na nga bénéfice ci dund googu la yàlla defal ba nga mën a ba nga fekke weeru koor yi def ci lépp loo xam ni moom lañ ci digle ci topp yàlla ak lépp loo xam ne dañ ko digle ci sa diggante ak sa morom lépp di lépp ëlluwaat ci topp yàlla mu ne weeru tedd wi nag dafa am ay ngëneel am ay jagle yu màgg a màgg wala seeneen weer yi yeneen weer yi moom amuñu ñu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na izaa daxala ramadaan futihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu jahannam wa sulisat sayaatiin nee na weer yi bu dikkee dañuy ubbi bunti àjjana yi waaye dañuy tëj bunti jahannama yi waaye dañuy tëj saytaan
ni waxee rek weeru koor lu jooy def yaa ko tey yaa ko waaye kenn tudd seytaane seytaane dëgg nañ bokk na ci ay ngëneelam itam ngëneelu weer wi yàlla def na muy diggante boo xam ne su bu ne mën nga koo woor weer bu ne mën nga koo woor waaye weer bii nag moom woor ko yëmut ak woor weer mun weer ci la ko def weer bu ne mën ngaa jëf def lu baax ci lu dëgg waaye nag weeru koor la nga cay jëf ak la nga cay am nañuy soree ci baax ndax nee na jaam bi bu jëfee dara dañ ko fay juróom-ñaar téeméer di def di fula day na def fay ko juróom-ñaar téeméer nee na bii nag moom maay fayal saa bopp xeeb na moom juróom-ñaar téeméer yooyu ci weeru koor nee na maay fayal saa bopp te nag ni mu toll lay defee mu bokk ci itam ci heure yi nga xam ne moo gën a màgg guddi yi nga xam ne moo gën a màgg bëccëg yi nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu yàlla di sabab itam ci njëggalu yàlla jéggal mu tabaxoon alayhi yàlla jéggal la maa taxadama min seen li nga xam ne da nga ko jiitalul ci bàkkaar lépp ci rëcc ci yàlla jéggalu comme ni Abi Hurayra radiyallahu anhu nettalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man saama ramadaan iimaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min danbihi wa maa ta'axxar muttafaqun alayhi mu nettalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor gëm yàlla ak sàkku tuyaaba rek tax nga def di ko ji am naa kersa naa ko def comme gaa yaa ngi koy def rek naa defoon nga nag koo def te yàlla tax buñ la tëjoon ci néegi nga def boo nekkoon àll bu kenn nekkul itam bu weer bi jotee nga def ko kon nga xam ne loolu yàllaa tax nee na xufira lahu maa taqaddama min danbihi wa maa ta'axxar jéggal nañ la say bakkaar yi jiitalul ak mu tax ko alayhi bokk na ci jagley weeru koor ñu dikkee ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko waxee woon rek bépp jëfi doomu aadama dañ koy fulande fukk juróom-ñaar téeméer waaye nee na man maay fay sama bopp ba Yonent bi mu ko waxee ne illa sow ba mu des koor nag koor moom fa ana ajisi bi moom maay fayal sama bopp kon góorgóorlu ci weeru koor li mu naan fa innahu shahru tasbihin wa qur'ani kam kunta taarifu bi man sama fi salafin min bayni ahlin wa ixwanin wa jiraani afnahum mawtu wastaqaaka ba'duhum hayyan ma aqraba sani daani min al xaasi min al daani comme ni mu ko waxee ñu bari ni ko tàmbalee woon ñu bari fekkoon nañu ko tàmbal fekkewuñu ko rek yow yàlla dimbali la nga fekk ko rek te it fàttali nañ la li nga ci mën a amee fàttali nañ la li ci mën a fekk te xamoo bu déwén bi dana la fekkam leen bii yàlla na mu fekk la fi góorgóor rek moo ci woon yaxfirullahu lana wa lakum saa'iril muslimiin wa nafa'ana bimaa ya'lamuun amiin yaa rabbal aalamiin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله قدره ومقداره سبحان الله kon tey la àjjuma le 1er mars 2024 daal penc maa ngi nii tey na xamee dafa tombé ki nga xam ne soxna su tedd si nga xam ne jotoon na ko dawlu sama salat tey la bisam bi mooy tam ñu di ko ci ñaan laale kon daal waa groupe bi kon daal mbokk yi li daal mooy li leen fi jëlale woon tey di benn fan ci mois de mars 2024 fii ci Thiénaba Kajoor ak seen mbokkum daale bi Mbaye Ndiaye bu Mbajaar ñëwoon ànd ak suñu doom Serigne Madické Seck Ndiaye ngir ziar si Serigne bi niñ ko baaxoo def at mu ne
Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam